jërë ngeen jëf Sud Quotidien xam njëkk l'Observateur xëy Corona Badio bi nga xamante ne gannaaw ba mu fa defee at ak ay fan l'Observateur ne nañu moom Corona Badio bi kay ñu fay ñuy dox sa moo fépp ñu mbay bañ leen denc l'Observateur nañu Corona Badio bi kay moom liggéey Sénégal dafa ëpp donte sax Sénégal nekkul pays bi nga xamante am na doole mais Sud Quotidien nañu Corona Badio bi kay boo xoolee ñàkkaloon lu toll ak 1 million personnes fii nii si diwaan Sénégal li nga xamante moo ci seen liggéey l'Observateur nañu kay moo tax président de la République ba mu génnee di wax ne dana utal ndaw yi xëy liggéey moo tax Sud Quotidien xëyaat dafa sa seetlu Sud Quotidien nañu depuis jamonoy Abdou Diouf ba tey moom Abdou Diouf dafa lajjoon si xëy ndaw yi Abdoulaye Wade ndëmeelu mais Macky Sall moom daanaka da ciy tëddee ñaaxaanaay Macky Sall kay daanaka day daana ko jukkal mais Sud Quotidien nañu Macky Sall kay projet bu nekk teg na ko financement bu nekk def na ko lu nekk essayé na ko mais ba tey mënul jëf résultat l'Observateur nañu Macky Sall kay mënul jëf résultat benn yoon si xëy ndaw yi Sud Quotidien moo tax mu nañu doo moytu Macky Sall dana def monument mais doo moytu monument boobu noonu bopp yi si naw gisaat comme bés du bëri Sud Quotidien nañu bu bëri ba bëri kay juróom ñaari poste ministre rek doo moytu dañ leen changé Sud Quotidien xam njëkk l'Observateur nañu jamono ji kay doo moytu Idrissa Seck sax mën na nekk premier ministre bu Sénégal l'Observateur nañu loolu kay ay wax la rek mais xanaa kay Mahammed Boun Abdallah Dionne bu premier ministre amaatee moom moo koy doon Sud Quotidien xam njëkk l'Observateur nañu demaat seet ki nga xam ne moo activiste bii nii di Guy Marius Sagna l'Observateur nañu activiste bii kay di Guy Marius Sagna moom moo def lu kenn ko defut moom Guy Marius Sagna kay gannaaw bañ ko jàppee li nga xam ne moo di mandat dépôt lu tolloog fanweeri yoon wala lu ko ëpp moom tamit Guy Marius Sagna may ko ñett liberté provisoire jamono ji mu ngay doxee moom Guy Marius Sagna kay jamono ji moom moo tax Sud Quotidien nañu moo tax Sénégal bëri kontaan si lu mu def bañ dajale ay xaalis bu bëri dem jëndal ko tax l'Observateur nañu Guy Marius Sagna kay loolu kay dañ ko woon dafa bu yàgg Sud Quotidien xam njëkk l'Observateur nañu loolu kay dafa woon yàgg bu yàgg yàgg ndax Guy Marius Sagna seetlu ne moom dafa taxaw pour jàppale Sénégal te lépp luy tooxal Sénégal ak des gi taxaw ba mu jeex tàkk bëggu Sénégal ñàkk benn yoon l'Observateur xam njëkk l'Observateur dam xoole ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko taxawaay bi nga xamante ne moom la taxaw ak ñi nga xam ne ñoom la doon xuloo bu njëkk léegi ñoom ñu ànd Sud Quotidien nañu moo tax kay Ousmane Sonko discours yi mu daan def ak léegi dafa wutee loolu Sud Quotidien nañu noonu kay mooy politique ndax booy laaj ngóob daanaka da koy changé taxawaay ndax Ousmane Sonko taxawaay bu ne woon fekk mu ngi si kon rek daanaka moom du am dara Sud Quotidien xam njëkk l'Observateur nañu jamono ji kay moom moo tax gëw politique di tàngal l'Observateur nañu boo xoolee kay Sénégal jamono ji boo xoolee chaque jour rek da ngay gis ay parti politique yu bees Sud Quotidien nañu parti politique yu Sénégal yi kay dafa bëri maara day taal l'Observateur xam njëkk l'Observateur dama seet fi nga xam ne mooy diwaanu Kaffrine l'Observateur nañu démb kay ministre bi di Yankhoba Diattara ñëwoon na diwaanu Kaffrine l'Observateur nañu moom Yankhoba Diattara sax gannaaw démb ba mu fi diggee dam tamit di dox ak li nga xam ne moom la jot a liggéey moom Yankhoba Diattara boobu na sax gannaaw ba mu fi diggee président de la République nationale Macky Sall dana ñëw Kaffrine du yàgg dara l'Observateur nañu loolu kay la sat bii di ñëw Macky Sall dana ñëw Kaffrine Sud Quotidien nañu Macky Sall kay doomu dana dafay conseil des ministres donc sax mos na ko fi defee Kaffrine l'Observateur nañu Macky Sall nag daanaka boo xoolee lu mos a def Kaffrine ak lu mos a wax Kaffrine la dakaa def Sud Quotidien nañu boo xoolee ba mu fexee ne je réduis l'opposition à sa plus simple expression Kaffrine la ko waxee woon Macky Sall moo taxawaatoon Kaffrine tamit nag li nga xamante ne mooy Kaffrine moo dàq Dakar Macky Sall taxawaat na Kaffrine wax leneen moo tax ba mu leen diggee li nga xamante ne moo di hôpital bi defal na ko ba dana ko inauguré l'Observateur nañu boo xoolee kay Macky Sall jamono ji nguuram bi waa Kaffrine dañ cee bëri lool boo xoolee gi nga xam ne moo di maire bu Koungheul mu ngi si biir moom Pape Talla Camara boo xoolee tamit Abdoulaye Seydou Sow mu ngi si nguur gi ki nga xamante ne moo nekk Adama Diouf mu ngi si nguur gi l'Observateur nañu jamono ji kay Macky Sall moom boo xoolee ñu gën a yëg boppam si li nga xam ne moo di nguuram Kaffrine si lañ bokk l'Observateur nañu moom Macky Sall sax mu ngay tabaxaatal waa Kaffrine li nga xamante ne moo di lycée d'excellence ak benn hôpital bi nga xamante ne mu ngi waaye dafa li nga xam ne moo di benn centre régional l'Observateur nañu Macky Sall kay lu mu def Kaffrine kenn mënu ko daantaabale mais moom Macky Sall nag boo xoolee Abdoulaye Seydou Sow dana ko gën a jeg ndax gis nañ liggéeyam bu baax a baax